doy waar. Matar naam. Matar kaay ma daat lay xamal tuuti lool dundoon naa ko ci temps ñëwal déglu ma. Matar kaay ma daat lay xamal tuuti lool dundoon naa ko ci temps ñëwal déglu ma. papa maa ngi nii bali xew jàmm la sa wooteen wi tey jii de tiitloo na ma. papa maa ngi nii bali xew jàmm la sa wooteen wi tey jii de tiitloo na ma. damay wax la tey jii sama histoire ndegam yaa di sab taaw te déggal nga ma. ba may toll ne yow mi ci laa ñàkk bàyyi ñu toog tuuti saa ndey ja dem bàyyi ma te saa bàyyi ja ñàkkoon bawul fii dara samay mbokk ñoom it te kenn bëggu ma. ndegam nee nga say mbokk kenn bëggu la fu doonoon sa jëm ba bay gaawe ma. dama dem ci saa kër nijaay tey liggéey te soxnaam du xëy fóot ba fóotaale ma. mu daat may defub jaam di dóor ak di wax jirim buy tox ak naan deman yéem na ma. ma nee fay ndugg ak yekk kay togg añ te duñ lekk aw ñam ba kenn woolu ma. ma nee fay ndugg ak yekk kay togg añ te duñ lekk aw ñam ba kenn woolu ma. ci noonee ma xëy denc ay ooram ak yërëm ñëw ci saa néeg fajar fëgg ma. ci noonee mu xëy denc ay ooram ak yërëm ñëw ci saa néeg fajar fëgg ma. di wax naa ma yaa sàcc say oor ak kii mbasee riis te buur xam na man laalu ma. ba ñuy wax nijaay ñëw farak moom ca wax janaa nii nga man mel te li bettu ma. ne soo sàcculoon tooñ adoom moo di bàyyi jëlal say bagaas génn gaaw kër sama. sa baay dem na yaay dem te wëccun fi kër ñu génneeloon noo def keroog tontu ma. sa baay dem na yaay dem te wëccun fi kër ñu génneeloon noo def keroog tontu ma. dama dox ba guddee fanaan ci peron ba 6 heures jotee rek sa yaay romb ma. ma tëdd ak sama ëmb ak sab tilim mu ñëw dal di may yee ci ab yar ni ma yow luy sabab bi waral ngay fanaan ci am mbedd càmmiñ jugal tontu ma. ma daat koy commencé fa sab histoire commencé ba fii nii mu jooy jàpp ma. ba seen kër mu daat may duyal ndox ma sang sol sér yu set moom mu ñëw yóbbu ma ci ab néeg dugal say bagage yëpp ca biir ba def naa fa ay fan te kenn fattu ma. ma xëy tàmbalee joob di dem ak di ñëw waneñ jub ba waa kër ga ñëpp wóolu ma. yanoog yattu góor gàddu dambay jën ak liggéey bum ci man doon deman xeebu ma dëkkee fa noonee ba def foofu at sa yaay tàmbalee wax mbiram takk ma daat koy xamal saab liggéey daat ne ko li may dem di ñëw lépp man dencu ma. lu mat may gu njëkk ak waree fiy jabar négal ba amub sam sa yaay dal ne ma su boobaa lu war wax ma mën naa ko def jikkoy nit te yow mi sama saf na ma. su doon xaalis ay tax ma sëy man mi le dangay fekk heure bii kan denc ma d'accord ca ak moom ba mbir mooma siiw ndeyam mer ca loolee ba far bàyyi ma. dëkkee di wax naa ko yaa tuuti bët ba may jóg dëkkee tax woowu lor nga ma. nijaay wax magam wax xarit yépp wax sa yaay sëgg wax jooja bañ topp ma ñu wax sa yaay bañ ñu dem cib sëriñ di def seen yëf ngir sa yaay wàcc ma. di xaatim di suul ak di xëppay garab te loolee mënul tax sa yaay bàyyi ma. ñu booloo di jéem ñoom ba jeexal pexe samaam dal di yónnee ci man woolu ma. ni comme ndaw si daat damay may la ko nga ànd ak sa soxna tëju kër sama. ni comme ndaw si daat damay may la ko nga ànd ak sa soxna tëju kër sama. nga génnaat ca kër googa lii doy na waar sa biib histoire papa daal gis na ma. nijaay génne woon la goroot génn la fu ngeen deeti jëm man sa doom yéem na ma. nijaay génne woon la goroot génn la fu ngeen deeti jëm man sa doom yéem na ma. danoo dem li yëpp néeg di fay sag mu waa sa yaay mës sa dañ it ci ñeewante ma. di la kii beñeem ak fataay yaa ko wër ci koñ bii talum am ci ñëw dénk ma. te léegi duñ añ ba cay tibb reer te mbokkit mu ñuy tibbalit yéem na ma. te léegi duñ añ ba cay tibb reer te mbokkit mu ñuy tibbalit yéem na ma. Matar ngal la fompal saranqooñ yile Matar ngal la fompal saranqooñ yile na bur yàlla gëmmul te seetaanu ma. dañoo toog fa ay weer sa yaay teggi ab nattam ñëw ca kër ga ne day yóbbu ma Europe nag di lijjanti jël may kayit ba bur yàlla def lépp nag sotti ma. ne Allemagne te xam faa jëm ak faa jóge di liggéey suba ngoon ba buur wallu ma ubbi société ki entreprise jëndi kër fa sam réew ba bis rekk ma ni daay ñibbi gaal seen fata mbokk ya ma ñëw fii ci sam réew sa yaay tertu ma ñëw jëndi 4x4 te jël ab chauffeur te jël ab chauffeur ak ab garde corps buy dëkkee wattu ma. ku ne ñëw di wax naa ba ay bokk lan ba faa jëm ñu may dar di escorté ma ñu may tagg akay way akay tudde doom diriiti xalam dew te far dugg ma.
ma foog asamaan sax su doon ñëw ma téye ba yaakaar ne sax benn fa am jomb ma ci laa takkandoo ñett ñun genn góor amul fit janoog ñoom ngir ak jongama ku nekkit ma jox la otoog caabi kër te naa leen lu leen neex dama neex na ma ci laa fàtte daaw tàmbalee xoqutal sa yaay ak di gaafal te naa sof nga ma di saagaaka dóor ak di xas saa su ne te dëkkal ci noppam demal bàyyi ma bu dee añ wala reer dañuy ber sa yaay te njoñ saa yi ginaar maag samay jongama te koy jéñi sàcc ak di wër réew mi naa dafay suuli xaatim di liggéey lu ma ngorom gaag jomam jaag cofeelam ci man taxoon mësta juum wax ni day tontu ma bu aayee du may jox benn dërëm des ak suur ma ngay jéem a dag mbég sama bu toggee bu nduggee ba teg mel ne kun jox lu doy bu yakkee ku ñam ceeb ba naa dolli ma mel comme ku dul gis la muy daj ci man te laa may ko baatam mu dem bàyyi ma nga ne Matar maa ngi sentir sa mer mais xamal ni jëf kër du réer lii deman biir na ma sa yaay toogal ab diir ñu daat koy mayaat ko am diine am ngor tamu ëpp ma alal ëpp may kër te gën maa gore te yërmande jaag mbaax ga man yem na ma sa yaay ay jëfam rek la bur yàlla fay ko fay maat samay jëf neew gis nga ma damaa war oto yi dem ci ab dëkk bis defub sok ba sa poore ñëw jël si ma daw ak man ca docteur ya teg may machine ñu seet woolu say mbokk ñëw seet si ma ñu dëkkee di leen laaj ma dëkkee joxe balaa denc woon jeex te man am ti ma ku may toppatoo kay lebal xaalisam ne say soxna dem nañ fa seen kër ba ma te teg nañ loxoot say kër ak say oto nefes génn réew mii ma des ak sama tawat jii te jaay naa ba jaay say yére tax il ma am weer ne doog dal na ma ci ay beeke lay dox te say bët gisul te toog naa fi bis yooyu deman lekku ma ni kër gee ma daa yit fi seeni desit danoo jóg fi temps yi torox ñeel na ma Matar àddina ngoog jëlal sa leçon ku war gis ko ji wax deman wóor na ma Matar àddina ngoog jëlal sa leçon ku war gis ko ji wax deman wóor na ma Vision Taalif. Vision Taalif